dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bañ leen nuyoo di leen siyaar ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te di leen wax ñoo ngi leen di indil lii di seen juróomeel épisode di série Soxor di leen wax nag ngeen abonné te partagé ko te seen vidéo bi ndax da ci am solo loolu te gars yi lu bari dinañ partagé mën nañoo abonné mais lu bari dañuy fàtte sem bi ñu leen di ñaan daal ngeen aimé vidéo bi pour mu gën a mën a am doole ci biir YouTube bi. ginnaaw loolu ñoo ngi yemoon ak yéen ci seen série bii di Soxor fi nga xamante ne Aïssa gaañu na maanaam Aïssa wuy ji na boroomam te waxuñu ko yaayam benn yoon ba yaayam tëddoon ci néegam commencé jàppante nelaw ba Aïssa ñëwoon feeñu ko wax ko ne man dama gaañu xam naa ne nag li tax waxuñu la ko sa cardiaque bi nga am moo tax sa ay doom waxuñu la ko pour bañ laa sonal waaye man léegi ci way dawal yi laa bokk daane ko nag bi may wasin amoon naa doom bu góor mais doom bu góor boobu nag bëgg naa nga yaral ma ko yar boo xamante ne daal su màggee du ñëwee benn moroomam si la ko wax nag daane ko yaay dénk naa la sama doom ji sàmmal ma ko bu baax a baax te bul tas sama yaakaar te xam naa ne doo ko tas ndax jàmmaar ga donte jëm nga mag gëm naa ne mën nga maa teel kii nga xamante ne mooy sama doom ji wóolu naa la ci daane ko nag lii nga xamante ne yëg nga ko ba mu def dara si sa yaram ndax man maa ngi si jàmm bu baax a baax mais toogal nga teel ma sama doom ji bul ma fekk si mukk ndax soo ma fekk see rek du baax ci kii nga xamante ne mooy sama doom ji góor yooju bëggoon naa nag mu fekk ma si àdduna ndax doon na doon sama mbégte ndax yaay ju nekk ñaan nga yàlla yaral sa bopp sa doom te surtout kii nga xamante ne mooy sama taaw mais jàmm ak pexeem yàlla ak i ndogalam samay pexe wujj bii kat am na ci ndam maanaam samay pexe wujj sotti na mais lépp ci kaw ndogalu yàlla ndax yàlla moo ma soxla sama heure jot rek moo tax mu jël ma waaye lépp lum namut ci jaamam du am. bi ko Aïssa waxee loolu nag ba dem ba mère bi jugoon ñëw ci ki nga xamante ne mooy benn doomam juñ ko bàyyeeloon ci kër ga pour mu koy toggal ginnaaw ba nga xamante ne yenn ci ay doomam yu góor ay yu jigéen ñoo ngi woon ci hôpital ba kiñ ko bàyyiloon nag ci kër gi nag pour mu koy toggal bi mu ñëwee nag ba forcé ko ba kooku wax ko nag ne ko Aïssa gaañu na ci suba sa feebar bi moo taxoon waxuñu la ko ndax dañoo bañ di la ko wax mu lay indil ay problème si la mère bi nag daal di bàyyandiku daal di daanu jël bu metti bi mu daanoo nag daal di def geste bi nga xamante ne ci ku faatu rek lañ ko faral di gisee muy bàyyi say cër sa cër yëpp bàyyi nga daal di xulli sa ay bët. kii nga xamante ne nag mooy yaama di yaayu Aïssa bi mu defee loolu doomam ji dafa tiit daal di daw toog ci kawam naan ko yaay bul ñu def nii yaay bul ñu def nii ndax tey jii rek lañ ñàkk ki nga xamante ne mooy Aïssa nga bëgg a dem bàyyi ñu. di jooy ay jooy yu metti di yuuxu ci biir yuuxu yooyu nag yenn ci ay dëkkandoom dégg nañ ay yuuxu yuy jigee ci benn kër si la xale yëpp daw di génn di xool ban kër la. mais bi ñu xoolee daal si lañ gis ne kër ki nga xamante ne mooy yaama la di yaayu Aïssa comme que ñoom nag ay nit ñu baax lañ te amoon nañ jàmm ci koñ ba ndax waa koñ ba kat daan nañ leen seedeel ay jukko yu baax yu nekk ci ñoom si la ñu bëri daal di gaaw génn seeni kër daal di ñëw di xool si lan moo xew kër ki nga xamante ne mooy yaama ba war a yuux yi te boobu sax ñoom yëgagun gaañuk Aïssa gi mais biñ ñëwee si lañ fekk mère bi tëdd doom ji tiim ko di jooy ay jooy yu metti biñ ñëwee nag jotuñoo sax laaj lu xew ndax mère bi baax gi mu baaxoon ci koñ ba tax na ñoom l'état ñi nekk di laaj ak di lijjanti la moo xew jug nañ pour sauver mère bi ba pare si lañ daw daal di ñëw ñaari waxambaane daal di jàppoo ki nga xamante ne mooy mère bi daal di téye ki nga xamante ne mooy doom ji ginnaaw bi muy jooy jooy yu metti loolu. bi nga xamante ne nag jàpp nañ ki nga xamante ne mooy yaama di yaayu Aïssa dugal ko ci biir néegam ki nga xamante ne nag mooy imaamu koñ ba di chef de quartier bi nga xamante ne nag yuux yi am na ba bruit bi am ci koñ bi bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñëw na ci kër ga. ba tax na biñ ko dugalee ci néeg bi moom moo ñëw daal di koy xool daal di jël boppam bi daal di koy teg ci dënd mère bi mais bi mu xoolee gis na ne nag mère bi faatuwul si la waxee nag ñu yónnee yenn lekk yoo xamante ne dina dind nit ku fatt maanaam koo xamante ne nooyam dafa aju si lañ daal di yónnee meew mu daal di uuf ki nga xamante ne mooy mère bi fexe koo sol meew bi si la mère bi nag daal di yeewu gu metti maanaam daal di noyyi gu metti daal di xëxët si noonu ñi taxawoon foofu yépp commencé di sant yàlla ndax mère bi kat ku baax la woon te yéenewuñ ko dee benn yoon donte dee kenn yéenewu ko benn nit
mais mère boobu da cee rawoon ndax jikko yu baax yi nga xamante ne yoroon na ko ci koñ bi moom ak njabootam. bi nga xamante ne yeewu na nag ba commencé di nooyuwaat normal si la jotaay bi commencé tas ku nekk di dellu si kër mais nag am na ñu des ci kër ga ñoo xamante ne ca koñ ba lañ dëkk pour toog jàppale ki nga xamante ne mooy xale bi. ndax kër gi ñooñu xam nañ ne kenn nekku fi ku dul xale bi ndax soog bi nga xamante ne moom la Aïssa def si woon na ci koñ bi loolu maanaam ñu bëri yëgoon nañ ko ba tax na xam nañ ne ñooñu nag moom ñoo ngi hôpital waaye xamuñ ne Aïssa nag faatu na benn yoon. si noonu si lañ obligé toog wéttali xale bi jàppale ko ci mère bi ndax mère bi kat sonn na loolu. waaye ki nga xamante ne mooy doomu mère bi di yaama lu histoire di bari yépp ak lu mu metti lépp taxul benn yoon mu jël téléphone am woote hôpital ndax ña nekk hôpital kat ci liñ nekk doy na leen sëkk ba tax na woowu leen benn yoon di leen teg yenn coono. ñi nga xamante ne nag ñoo ngi nekk sa hôpital ba ñoom moom yëguñ la xew ci kër ga mais ñoo ngi seen njàqare yooyu ba tey ndax Aïssa mi nga xamante ne gaañu na ak Moussa Ndiaye mi nga xamante ne woo nañ leen léegi annoncé leen ko wax leen ne daa gaañu. ki nga xamante ne mooy mag bu góor bu Aïssa bi bañ ko woowee ba waxoon ko sogu Moussa Ndiaye bi ginnaaw bi mu réagiram yi nga xamante ne jaaxalu na ko lool ba pare dafa jël téléphone am daal di wootee ci numéro Rama mais bi muy wootee gis na ne numéro bi day sonné ba dagg waaye kenn du jël ndax boobu fekk na ki nga xamante ne mooy Rama Moussa Ndiaye jam na ko ba mu faatu jam na borom taxi bi tamit ba borom taxi bi te doon foofu nekk ci diggante dund ak dee. bi mu wootee ba sonn nag jotut kenn te numéro Rama dong la yor ci mbokk yi nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye ak numéro Aïssa. ci boobu nag si la jël ay décision daal di ànd ak ñenn ci ay frère am daal di dem Sapor pour récupérer ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye. waaye bi mu demee ba àgg nag Sapor nangu ko jox benn yoon ndax kàddu yi ñaaw yi nga xamante ne doon na koo wax ci Moussa Ndiaye bi muy doogu woote te xam ne boobu noonu àndul woon ak sagoom moo taxoon mu leen def loolu mais yéen wul Moussa Ndiaye dee benn yoon. Sapor bi nag si la ko wax ne ay mbokki Moussa Ndiaye fekkee yor nga seen numéro nga woo leen waaye yow moom comme que goro dong nga ci moom duñ la jox ki nga xamante ne mooy néew bi. waaye taxul kii nga xamante ne mooy magi Aïssa réagir benn yoon ndax boobu problème yi doy na ko sëkk ba tëlut sax di nekk di werante pour jël néew bi yóbbu ko si noonu nag si la fa bàyyee ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye ci Sapor bi daal di dem daal di leen xamal nag man yoruma benn numéro mbokkam dinaa fexe daal def le tout ba ay mbokkam ñëw jël si ko. bi mu génnee ba ci bunt bi nag la xelam nekk ci yaayam mu daal di jël téléphone am daal di woote bi mu wootee nag jotut yaayam xale bi nga xamante ne moom lañ bàyyiloo nag kii nga xamante ne mooy yaama di yaay Aïssa xale boobu la jot si la ko xale bi commencé wax ak moom kii nga xamante ne mooy yaama si la ko laajee kan mooy woote noonu. doom ji nag nangu koo leeral benn yoon lu xew nangu koo leeral kan mooy wax ak moom ndax bëgg na yaay ji tëdd dallu te bañ fee nekk di wax ay téléphone si noonu si la kii nga xamante ne mooy yaama di yaayam daal di jug daal di nangu téléphone bi bi mu nangoo nag daal di wax kookan la magu Aïssa bi nag daal di koy xamal ne man la mu daane ko mere naa la trop te tooñ nga ma ndax kii nga xamante ne mooy Aïssa bi mu gaañoo mënoon nga maa woo wax ma ko. bi mu waxee loolu nag magi Aïssa dafa tiit ndax lu war a yóbbu information bi ci mère bi jaaxal na ko loolu ndax waxoon na kii nga xamante ne mooy xale bi bul ko wax si noonu si la mer ba futtu daal di mere xale bi loolu ndax jàpp ne xale bi moo ko wax. mu ne ko nag waaye su dul woon Aïssa dénkaane yi nga xamante ne dénk na ma ko muy doomam ju góor jooju bi mu waxee loolu tamit mag ji jaaxle na ndax lu ko war a mën a wax Aïssa am na doom ju góor ji nekk ci hôpital bi ak Aïssa fan la dénkee ki nga xamante ne mooy yaama ay ndénkaane si la ko xamalee nag su dul woon dénk yooyu mu ma dénk soo leen dikkee di ngeen dëj ñaari dëj ndax doole ma fi fekk mais Aïssa nag dafay sama doom ju baax ba tax na duma tas mukk yaakaaram. daanaka nag seen tiitaange gi nga xamante ne moom ngeen nekkoon ba bañ maa wax li nga xamante ne mooy information bi nga xamante ne mooy Aïssa gaañu na jërë ngeen jëf sant naa leen ci ndax si laa xamee ne sama doom ji kat wàllu wi la. ndax bi ma tiimee si sama lal di wax ak man moo ngi sol ay yëre yu rafet weex tàll te lépp li mu ma wax ba ma paree teg naa ci sama bët mu nekk jëxërën ci man kon Aïssa mii nekkoon na sama doom joo xamante ne nëbboon nañu boppam ba tax na man duma ko jooyati benn yoon dinaa toog nag si àdduna bi doxal ko ay mission insha allahu rabbi. mais bi nga xamante ne wax na ba pare kii di magu bu góor ci Aïssa dafa jommi ba lim ko bëggoon a laaj sax jotu ko koo laaj ndax da ko bëggoon a laaj ay numéro yi nga xamante ne mën na cee jot ay mbokk Moussa Ndiaye mais bi mu waxee ba pare tontu woo ko sax ni mu tegee téléphone bi noonu ci nopp bi si la ko wàccee coupé wut sax téléphone bi ba nga xamante ne yaamamee di yaayu Aïssa moo coupé téléphone bi mu jaaxle taxaw lu yàgg waxut ak kenn si la ki nga xamante ne mooy frère am bi mu àndaloon ñëw
ci sappoor bi pour jël si ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye daal di koy laaj lan moo xewati mu daane ko sama yaay de moo yëg deewu Aïssa gi te nee na Aïssa moo ko wax waaye garaawul man daal li nekkoon sama bopp bi ba tey moo nekk sama bopp bi man xam naa ni daal man moom damaa dof yéen a wér ndax sama xel mi li ci nekk samay xalaatu bopp la mais amut. si la ki nga xamante ne mooy rakkam ji comme que daa ànd ak dal daane ko sama yaay moo la wax loolu sama yaay de nitu dëgg la moom te comme que moo jékki-jékki woo la wax la lii rek am na lu xew. si lañ daal di ànd nag daal di dellu fi nga xamante ne mooy ci hôpital ba fekk ji ñi nga xamante ne ñoom lañ fa bàyyi woon pour ñu lijjanti ay kayit yi nga xamante ne dinañ mën a génnee kii di seen doom di Aïssa hôpital ba pour mën koo jébbali boroomam. waaye nag mbokk yi mbir mi yéeme dafa am ci xaritu ki nga xamante ne moo nekkoon xaritu Rama mooy ki laan yóbbu Rama ci ay sëriñ pour mu liggéey Aïssa. guddi googu nga xamante ne ñoom ñaar demoon nañ ci kër sëriñ ba àndaat ba def seen jëf yu bon yooyu noonu ba àndaat bay ñibbisi taxi bi ñu duggoon bi ñu demee ba tolloo mbedd kër ki nga xamante ne mooy kooku di xaritu Rama bi. Rama sax waxoon na borom taxi bi mu jàdd pour wàccee kooku doo di ko yóbbu këram mais xaritu Rama bi moo wax ne garaawul na jubal rek yóbbu la te bàyyi ma wàcc dox ndax boobu mu ngi tolloon ci ay 6 heures jàpp 7 heures maanaam mu ngi commencé reer. ba tax na kii du xaritu Rama bi ragalul mbedd mi si la daal di wàcc taxi bi nag daal di jàll daal di yóbbu ki nga xamante ne mooy Rama ci buntu këram. bi mu jàddee nag ba dugg ci mbedd këram di dox di jubali këram ba tolloog ñaari kër yi nga xamante ne ñoo ko dese pour mu dugg buntu këram si la jékki-jékki benn oto bu noir daal di traversé ci kanamam. mais oto bi dafa traversé ba tolloog moom rek ki nga xamante ne moo tolloog ki nga xamante ne mooy kooku di xaritu Aïssa bi daal di génne ab pompe daal di koy pompe. bi mu ko pompee nag mu daal di daanu si la daal di tijji porte bi. si la ñaari nit wàccee ci oto bi daal di jàppoo ki nga xamante ne mooy xaritu Aïssa bi dugal ko ci oto bi daal di daw ay xel yu metti donte nag am na ñu doon julli ji fajar bay dëpp gis nañ leen waaye bi ñu commencé di yuuxu fekk na oto bi daw na ay xel yu sori loolu. ba tax na kii di nga xamante ne mooy xaritu Aïssa bi daal dañ ko kidnappé moom nag bi mu demee dafa yeewu fu lëndëm loolu maanaam foo xamante ne dafa lëndëm crise benn lampe bu ndaw la am ba pare dafa xeeñ loolu ay sàngara ak li nga xamante ne mooy yàmba. mu gis fa drogue bu bari nag ñu teg ko fa bi mu ko gisee rek dafa tëb mais bi mu tëbee mënut a jóg ndax fi mu toog sentir na ne daal am na ñu jot a àgg ci kawam maanaam am na ñu ko jot a violé. jëkke boobu ñoom biñ ko indee bañ ko waxee chef bi moom daanaka def na ko ci kaw ndaw si ndax ndaw si jekk gu ma jekk ak taar gu mu taaru ba tax na saa su ko naree bàyyi xeemamte duggaat ko ba mu nekkaat ci kaw ndaw si maanaam nangu koo bàyyi ba yaram ndaw si nag commencé yàqu. si la kon ndaw si soofee ndax deret ju bari ji nga xamante ne taq na ko ndax yàqate na yaram bi si la jugee nag daal di wax gars yi daal ne leen seen desangoog soo leen paree ngeen fekk ma ci kaw ma jox leen seen ay mission ngeen dem doxi ko ndax journée tey bii kat bëgg naa loolu ndax li ngeen xamante ne moom ngeen ibbeekoo ci fajar gi neex na ma. te ca dibbi boo waxoon nañ leen ki nga xamante ne mooy Aïssa bi muy ëmb kooku nga xamante ne mooy xaritu Rama ñoom ñaar ñoo ëmbandoo maanaam kii nga xamante ne daal mooy xaritu Rama jamono yooyu dafa ëmb ba 10 waaye nekkul jigéen gi nga xamante ne day bàyyi boppam maanaam da ngay ëmb rek daal di bàyyi sa bopp ba tax na moom dafa jekkoon loolu soo ko gisee dafa xaw a driange ba tax na ëmb bi mën naa bañ a feeñ te dafa jekk loolu sax ba tax na xeemamte gi daal bëri woon ci ki nga xamante ne mooy boosu ñi nga xamante ne ñooy bandi yi ba tax na nangu woon ko bàyyi waaye bi mu demee ba commencé koo soof di commencé génne deret ju bari si la ko bàyyi. bi mu yeewoon nag ba jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir foofu nga xamante ne fi la nekk mu nekk ay góor kase am na nag ay jigéen waaye jigéen ñu bariwul te jigéen ñi moo ngi leen di gis ci état boo xamante ne jaaxal na ko ndax jàppoon na ne jigéen du mel nii moo ngi leen di gis ñu def ay silibu neen maanaam solu ñu yëre naan ba màndi di toog di saagante ay ndey ci noonu nag si la ki nga xamante ne mooy bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo ko jàppoon pour dugg ko ci oto bi si lu jógee daal di ñëw daane ko yeewu nga boos de pare na si yow ñun de ñoo ci des xëy na sax suñ paree ci yow dinañ la delloo fa nga jóge woon waaye ñii nga xamante ne daal ñoo taxaw nii seen yaram tàng na loolu ndax yow nag neexoo bañ da ngaa jekk macha allah. ki nga xamante ne mooy ndaw si bi nga waa ji waxee loolu rek dafa yuuxu yu metti
bi mu yuuxoon nag waa ji daal koy reetaan bàyyi ko mu yuuxu ba pare mu ne ko fii nga nekk di yuuxu kenn du la dégg ndax yaa ngi nekk ci suufu bâtiment maanaam kër goo xamante ne dañ koo tabax ba pare mu am benn kaaw ci suuf foo xamante ne ab dépôt la foofu lañ dugal ndaw si xam ne lépp lu mu yuuxu ci biir suuf si lay am mais du génn ci biti si la ko xaj nag daal koy saaga daana ko sa yuuxi nag da nga koy arrêté ndax liñ bëgg ci yow mënuñu koo booleeg ngay nekk di yuux di ñuy déranger. waaye ndaw si nag bi mu siggee xool ñi nga xamante ne waa ji wax na ko ñii ñëpp seen yaram tàng na te dañoo war a àgg si sa kaw. bi mu xoolee bi mu gisee waa ji ñi mu ko wax ñii ñëpp seen yaram tàng na te yow rek la ñoo xaar nga yeewu boos daal moom moo ko di seq ak yow jamono yi nga xamante ne yaa ngi nelaw waaye ñun moom dañoo préféré pour soo yeewoo ñu doog di nekk ak yow. bi ndaw si xoolee nag li mu fa gis ci ay góor xaw naa bari loolu ñoo ngi tolloon ci 70 góor maanaam 70 nit yoo xamante ne ñëpp ñoo ngi commencé di def ay set yoo xamante ne bëgg nañoo àgg ci kii nga xamante ne mooy kii di xaritu Rama bi. kooku nga xam ne nag mooy deuxième chef bi nga xamante ne wax naa ak moom ba pare si la daal di commencé di ko bumax di ko dóor ay dóor yu metti ba pare boole kook di ko sàkku maanaam di àgg ci kawam. bi mu àgg ci kawam nag kii di jéem a bañ mooy xaritu Aïssa bi jot na ko faa dóor yi metti ba forcé ko ba nga xamante ne moom sa ñu tuta bañ léegi dafa nangu bàyyi ko mu àgg ci kawam waaye bi nga xamante ne kooku pare na ñi ci des ñëpp dañoo boobu wut si ko. ku nekk naan sa morom da ngay bàyyi ba ma pare ci moom nga doog di ñëw ñoom daal ñoo ngi xëccoo ki nga xamante ne mooy xaritu Rama bi di ko def lu metti nag ndax képp koo xamante ne tàmbali nga ba commencé di jàpp gaam sa morom da lay xëcc daal di ñëw daal di àgg ci kawam maanaam ñoom may ñu ko jàmm benn yoon dañ doon buuxante di ko xëccoo si noonu nag dañ ko jàpp avant muy mat li nga xamante ne mooy 10 personnes ki nga xamante ne nag mooy xaritu Rama bi si la daal di gaañu. ndax jamono jooju kat ëmb baa ngi ci moom mu diis loolu ndax mu ngi tolloon ci 8e mois moom it ndax mook Aïssa ñoo ëmbandoo woon ci ëmb bu bees bi mais moo doon jéem a yàq ëmb Aïssa ba tax na moom mii nag nii la ab biiram mujjee maanaam ñi di bandi yi gaañ nañ ko loolu ci biir bi ak boole kook di ko saaku yu metti ba pare du kenn nit lu mu tolloog 110 nit la mais avant muy mat 10 personnes nag ki nga xamante ne mooy xaritu Rama bi wujj na boroomam maanaam gaañu na. si noonu nag biñ ko xoolee xam ne kii nekkatul am na ñoo xamante ne bàyyiwuñ ko benn yoon doon nañ wéyal di eggale seen bànneex doon te xam nañ ne kii dee na mais am na ñoo xamante ne dañoo découragé naan kii moom lu muy dee ñun pareegun ci moom mu nekk fi naan day dee. si la kenn ci ñoom koo xamante ne dafa gees ba màndi naan ba ne tat daan ne xuma daa dee xuma deewut waaye sama yaakaar du ko tasee noonu wala fekkee dafa tas sama yaakaar damay dagg bopp bi. daal di koy fëgg daana ko jugal soo jugut damay dagg sa bopp bi ndax da ngay dee deelu bëgg ñu bàyyi la deewoo yow 10 nit doo nga àggagun sa kaw nga naan da ngay dee. léegi bi waxee loolu kenn wuyu ko si la daal di génnee paaka bi mu yoroon daal di dagg bopp ki nga xamante ne mooy xaritu Aïssa bi tàqalee bopp bi ak yaram bi. daane ko bopp bi nag moom dama koy suul donte sa yaram bi dinañ ko sànni ji pour say mbokk gis sab koor waaye bopp bi duñ ci jot ñoom daal suñuy suul dinañ suul ab yaram dong. tiim boobu nag naan ko soo amee looy wax ma boole ci loxo bi ndax boobu dafa màndi ànd ak sagoom ba tax na ay waxi dof lay wax. ginnaaw bi nga xamante ne kii du xaritu Rama bi dund na coono yu metti yooyu noonu ba jaari ci ñàkk bakkanam kii nga xamante ne mooy Rama ginnaaw bañ ko jamee ba mu faatu ca néeg ba taximaan bi moom jotu woonu faatu maanaam perte na deret ju bari waaye deewul. si la doon raam comme que Moussa Ndiaye ba muy daw di génn tijji na bâtiment yépp si la taximaan bi di raam di wàcc escalier yi nànk ba génn ci biti bi mu génnee ci biti nag si la ko garde yi gis comme que garde yi ñoom ñibbiwuñ woon ndax ñoo ngi woon toog ci buntu kër gi jaaxle te kenn nekku ci kër gi ba tax na ñemewul woon bàyyi kër gi noonu donte dàq nañ leen waaye ñoom tamit yëguñu benn yoon kii di Moussa Ndiaye faatu na ñoom yëguñu loolu. bi nga xamante ne nag borom taxi bi génne na bopp bi benn garde daal koy gis rek daal di daw biñ dawee ñoom ñëpp ñu daal koy jàpp ndax garde yi ñetti garde la woon si lañ ko jàpp nag pour sauver ko. ndax kii nga xamante ne mooy taximaan bi
perte na deret ju bari loolu donte yoonam nekkul ci coow li waaye dañ ne ay du yem ci bopp borom ba tax na lii ko dal yépp fekk ko si. gardien yi nag ñoo ngi ko bëgg a yóbbu pour sauver ko ndax lim perte ci deret dafa bari mais amuñu oto si la benn garde bi daal di xalaat daal ne kii kat ab taximan la te moo fi gaare taxi bi. ñoom nag taxi bi waxtaan nañ ci lu yàgg ngir yàgg gi mu fi yàgg ak ki nga xamante ne mooy taximan bi wàccut waaye dafa jàpp ne moom monsieur Ndiaye da leen faa tëj rek bàyyi leen pour yóbbu leen police. yaakaaruñ woon benn yoon ne monsieur Ndiaye dalee na jam pour ray leen si noonu nag si la benn garde bi daal ne kii moo fi gaare taxi bi nañ ko jël daal di koy yóbbu comme que moom mën naa dawal si la làmb poos yi nga xamante ne mooy poosu taximan bi si la daal di daje caabi ji si la daal di ñëw daal di tijji oto bi ñu daal ko ci dugal ñoom ñett ñu daal di ànd daal di yóbbu ki nga xamante ne mooy taximan bi hôpital pour ñu mën koo sauver. ginnaaw bi ñuy dem nag noonu lañ bàyyi kër gi ndax tiit ñoom tëjuñu kër gi. bàyyi kër gi nag defe naa ne lu ñu fi jël tamit jëruñu dara ndax Aïssa dee na Rama dee na monsieur Ndiaye dee na te ñoom ñett ñoo nekkoon ci kër gi comme kër gi daal kenn moomatu ko donte monsieur Ndiaye ko moom mais ñee nga xamante ne ñooy ay magi Aïssa ñoo ngi wër ay mbokki monsieur Ndiaye pour ñu jëli néew bi mais gisaguñ benn yoon ay mbokki monsieur Ndiaye. ci ginnaaw boobu nga xamante ne sax garde yi jël nañ ki nga xamante ne mooy taximan bi doon ko yóbbu hôpital ba ñoom ñett ñëpp ñu ànd ginnaaw boobu ki nga xam ne mooy magi Aïssa ñëwoon na ci kër ga. bi mu ñëwee pour laaj ki nga xamante ne mooy Rama ndax jàppoon na ne Rama boobu mu ngi ci kër gi pour wax ko information yi nga xamante ne jot na ko muy monsieur Ndiaye gaañu gi mu gaañu te sapeur moom la jotoon. bi mu yéegee ci kaw nag bi muy yéeg gis na deret ju bari loolu muy deretu ki nga xamante ne mooy taximan bi muy wàcc deret ji nga xamante ne bàyyi na ko ci kore yi mais mu teggi nànk deret ji ba yéeg ànd ak tiit mais bi mu yéegee ba dugg ci néeg Rama dafa fekk Rama ci kaw lal bi deret ju bari sàng ko mu daal di gaañu. ndeysaan man sax sama xol dafa tooy ci moom loolu ndax moom yoonam nekkul ci coow li kii nga xamante ne mooy séeram di Aïssa moo loon sëy ci kër monsieur Ndiaye ba tax na mu am ak ñoom relation ba problème yi bi mu ñëwee day diis ci moom trop ndax ñetti dee yi nga xamante ne gis na ko ci benn bis maanaam ci ay waxtu jaaxal na ko loolu ndax kii di xam ne mooy monsieur Ndiaye ak soxnaam si di aawam di Rama ak Aïssa ñoom ñëpp ñu faatondoo ci benn bis ci ay dee yu gaaw loolu nag juróoloon na ko ay njàqare ak i coona ba xel mi dem mu daal di yenu loxo yi daal di wàcc escalier yi daal di génn aw ci mbedd mi di yuux ay yuuxu yu metti topp ci mbedd mi di yuuxu yoo xamante ne fu waay tool di ko dégg ba ñu bari ci xale yi ñu doon foo ci mbedd mi sax dañoo gaaw dugg seen kër yi ndax teg ko nit ku dof si noonu nag si la yono ay loxoom di yuuxu di wéy di daw ay xel yu mat sëkk. fii nag la ñuy yem ak yéen partie 4 bi di leen jox dig daje partie 5 incha allah ñu eggalee leen seen histoire waxoon nañ dañ koy fin mais biñ defee analyse bi ba pare gis nañ ne dajee xajul te dina mat ñaari épisode ba tax na ñu daal di koy xaajale pour defal leen ko ñaari épisode mu gën leen a noppal. bu boobaa nag dinañ leen wax kii nga xamante ne mooy magi Aïssa ji fu mu mujjee ak wéradi gi nga xamante ne commencé na koo dikkal. ginnaaw bi mu génnee ci mbedd mi di daw yu metti yooyu boole kooku yu yuuxu dinañ leen wax tamit ki nga xamante ne moo di Yaama di yaayu Aïssa si lañ leen di leeralee fan la mujjee ak doomi ki nga xamante ne mooy Aïssa ji. kon ñu leen jox dig daje beneen épisode di 6e épisode bi incha allahu rabbi. dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte.